asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi mbokki taalibe yi mbokki jullit yi mbokki dëkkandoo yi ñu ngi leen di nuyu leen ziare ci waxtu wi ñu toll. waxtu wi nag dafa laaj waxtaan waaye waxtaan wi nag moom mooy addiinu nasiha foofu rek la jëm. li fi xew démb ci guddi ñu yëgal ma ko fa saasa ci mbetteel ga joxe naa ci ay kàddu joxoon digal ne ñëpp dal te dellu seeni kër te ne tekk soo ba ma xam lii fu mu jógee ak nu mu demee. bi ma xamee fi mu jógee nag ak ni mu demee dal na xam ne lépp nag ci ñàkk xam la jógee. ndax dëkk bu sell bi ku fi nekk te xamoo ki fi nekk xamoo lim fi bàyyi loo neex man nga ko fee nekke. waaye loolu nag kon nun ñi fi nekk war nañoo dellu ci suñu bopp seetaat bu baax sunu nekkin ci barab bu sell bii feetu ku baax ku sell kii. mën naa demee noo xam ne amul góor amul jigéen amul gone amul mag amul ndaw ñëpp war nañoo yëg lii ci dëkk bi ndax ki fi nekk. kon ñàkk a yëg li fi nekk ñàkk a xam ki fi nekk ñàkk a xam li mu fi def ak ni mu ko fi defee ak li tax mu def ko fi loolu mën na andi lu demee nii li xew biig ndax ñàkk a xam. ñàkk a xam nag ki xamul daa nekkul moom rek dafa nekk ak ñu xam ñu bokk fi nekk. alhamdulilahi rabbil alamin dëgg la ñu xamul a ngi fi
waaye ñi xam moo ëpp ñi nga xam ne sëriñ bi dëggu na ci seeni xol leer ci seeni xel te loolu mooy li ëpp ci dëkk bi ndax kenn ku ne rek la nga am ci sëriñ bi doy na cër doy na it sooy tas muy naja kon bu amee ñu xamul laaj na itam nag kon ñu xamal leen nañu xam ne dëkk bi dëkk bu sell la ndax sëriñ bi bi muy jógal boppam dugg àll bi ba agsi fii lépp di àll di gott kenn xamul fu mu nekk loolu biñ ko gisee ba mu ko noppee gis ci boromam rek la nag waaye ci jamono jooju nag day waxtu boppam ci moom ndax booba moom fu mu gën a mën a wéetale yàlla gën fa mën a jaamoo yàlla gën fa mën a liggéeyal yonent bi loolu moo ko fi indi woon liggéey bu rëy bi mu fa liggéey ci dëkk bi ci zaahir ak baatin liggéey bu rëy boo xam ne kenn mënu ko yàq waaye nag ku fa nekk fi ñàkk xam bëgg fee nekk di yàq loolu ñi xam ñi fi nekk duñ ko mën a seetaan kon dëkk bi ñi fi nekk te xamuñu nekk feeg ñàkk xam jàll nag di yàq ndax yàqu démb bi mosu fee am ci fan jamono yee rek lañu fi tëral loo xam ne bëgg a aar dëkk bi ci yàqute loolu muy ay yàqute yoo xam ne xalaatoon nañ ko ba tëral ko ci dëkk bi bëgg aar dëkk bi ci loolu waaye yàq gii nag day yàqute gu rëy goo xam ne moo gën a metti yàqute yooyu kon nag ku fi nekk te sa xel nekkul ci lu dul yàqu ak yàq il faut que ñu wax ak yow il faut que ñu bàyyi la xel il faut que ñu xool ba xam ci loo nekk lu wuuteeg ni ñu war a nekk ci dëkk bi te dara mënut a umpe kon ci labiré rek bokki taalibe yi bokki dëkkandoo yi buñ ne bokki dëkkandoo yi nag ñi ci dëkk bi ñëpp ak foo mën a jógee ak loolu mel ni ñëpp a ngi ci biir dëkk bi kon nag noo ngi wax ak ñëpp ñu gën a xam barab bii ñu nekk ñu jéem a gën a xam nañu fi nekke jox xorma barab bi lu nit ñàkk xel lu nitoo diggu war nga xam ne barab bi am na xorma joo xam ne kenn ku ne waxuma la sax ñi fiy nekk waaye ku sax xel dem ci Tuubaa rek
jàpp na ci waa Tuubaa nga bokk war ngaa sa lépp war nga ci jiital xormaal dëkk bi. kon maa ngi waxtaan ak yéen di leen labiré nu góorgóorlu xam ki fi nekk xam li ko fi indi xam lim fi bàyyi kenn ku ne góor jigéen maa ngi ndaw amul kenn ku ne war nga bàyyi sa xel ci loolu jéem a jox dëkk bi xormaam ji nga ko war ji mu yellool ji nga ko war a jox. yàq démb gi moom xëy na yàq yu bari mën na am yàgg na fi am na fa loolu ci ni yàlla binde dooy dig doomu aadama waaye nag jóg di yàq te ne maa tey loolu kooku moom du luñ mën a seetaan ndax maa tey rek la ndax weddi baatu kilifa loolu maa tey la te loolu luñ mën a faj la nit ku amul kilifa moom lu ko neex def waaye lu neex ku mën a doon mën na ko def li ci am solo daal mooy di nu góorgóorlu fas yéene dooni taalibe di jéem a yor jikkoy taalibe di jéem a jox la yey ci am kilifa nga jéem a yooyu ci kilifteef dëkk bi borom dëkk bi ma ngi fi bàyyi na fi ñoo xam ne itam nag ñoo ko fi nekkal war ko fee nekkal ci na mu ko bëggee war ko fee nekkal sàmmal ko aaral ko ci lépp loo xam ne dana mën di andi ak yàq loolu du nu ku mën a ñàkk gis di ko sàmm dëgg la loolu day am ñu di ko gis ci suñu bët loolu nag mooy li nga mooy li nga xam ne moo tax de su ko mën a ñàkk a faj ne dëkk bi moom borom aar na ko kenn mënu ko yàq man nga yàqu ci àll ba ñëw di yàq waaye kenn mënu ko yàq waaye nag lu ñu xam-xam ne kenn mënu ko yàq itam ki ñu xam ne ci yàquteem la fi indi nekk fe di yàq kooku il faut que dañ koy jëflante ak moom lu yomb la lu yomb la ndax ni ma ko junjee biig ne ku bëgg jariñu ku fi bëgg jariñu tey ak ëllëg da nga xool ci man xool ci man nag ko def il faut que nga déglu ma ba xam ci lu ma nekk
ba xam maa ngi sama wartif wala nekkuma ci nekk gi sama wartif nag sëriñ bi rek laa ko sëqal moom laa koy seereel kon noonu ma ko waxee ku ko def xool ma te déglu ma da nga am tawfeex joo mën a jëriñoo ci adduna ak ci àllaxira